yoko ndioko ngor ge ziarat nanu no ba bax ñom yalla nak tv comme nene bout tanu chaque jour yalla nak tv garaxel fu noon une champion mak meke ni tiandene d'accord garax na fu noon une champion mak meke ni tiandene leer Touba Kouta tiandene deran maga gelta neke comme ne watta watet fu pirge na gambit kax na lo xane neke Touba Kouta question réponse interview les anoun ban gala abonné à partager hein j'ai ma vidéo kayo ka en dole janen dio niki ka bi ka cho Touba Kouta tisib nor fu noon e so gondo kon question Touba Kouta o re da fu ngor ge bigara mo non ziyaro non pa pa hay jo ka non ndal tamita non ge non jabola non nyaay na yo le anoun tamitu jabo mo so no jo ko non ndal pa pa hen na non jom fu yokote di yalla ro ko jam ñaan ni simna azan go jega simina yes simina ma ges pap se simna win win geetu ko biram ñaan ma ges la am li man tamitam kam joom ka yi jo ka am den dala pa pa tamitam ñaanu ha li yit ki am ne geeno am ne ñun joom ne bok ta mo pa hi e ma sha Allah ginaaw li sunu nono ko pare ñaanal en indi ka non ngi ndam ci sunu tan en lay ziaram wo paxatam contana no pa la ñaan ngi digu solo ndiki e gram Touba Kouta xari bek ni ñew bo xam ak ti jang jang gon Touba Kouta so ay ñu ko wam ak hoy wal ñu mëna te gebe ka xamé na te mom depuis 2012 ba tay ngay te o wa geso bek dam te ndax ñu jomaa me o ndaj ñu debu lu ñu rafu gon Touba Kouta tam ni tam mais o tok na lan pap lu li yalla ro bi yew mi di gaga be ka min jom ta ab tum 2012 ni wak man jom tamit boy dulu ñu ro ko me at na gam et mo ro e di wa ngo le de zona li tande ni ma ke wak ni ñu xoti ba ko naka yenu min ze zona gu re ze zona ba gu di na gi commencé wata yena undang undang tamit re di digam saison 2013 comme yene premier tour ko tafak tamitam ga ga ni set bi ram ndax ma ma gess boy wet ko bu yi ma sha Allah ko na na ga go dal ko ba ba wa ndum taxi tam fu yeen ndum ni ga andu ma sha Allah bu ga ga taxi tam continue ah ino injek injeko te diga fe nge eter ngo na na ter ngo ndum wala nge nga ngi tam une seconde fop dak ta fo dak ta dak a treba ilam sa mo ndax ga ga problème xari re ni comme ñak ci tooré bi wala ko rek ni nga andona ma lool nga nga 2015 am commencé um arrêté comme ci à chaque à comme vite retin ko di ya go wop o manke ta o reeli a di comme gi ni té da xamé na am ref té ñaa ja non dango ndang bu ré sorti na comme ré sorti na tamit té no e game bu ngi démarré ak ñu ñu démarré ci ci comme gaga ak gagam bi o mo sak sak ak om jom jom li sante ante ndax jom nem jom am binalo ko fa wat gaga sak jom li gëna moy ante gam binalo a di no tere ane 2015 di watu na rek finalo wa ay dem wat ma tere rek finalo anu nda ñak geewal ki ogo nga en ni ngey do nga ngi ayo ko re en walum jom li jenta a bagan jom wala ko re bagan la ci li jenta o no no re di ci re di min ba kam li jenta o bagan jom ndang ndang me ka jigin li gi la kar na ando na dem re te ta xam ñam ta tam ni tam bu mu watang bin na sax gaaw yi mu da ko min ta yi tam mem re mo jom ne ne heles mo re ho heles a fahi da jom mom ka sa da yes est ce que naga no yeb togno fu yune supporter ge est ce que lam to ger ngo na xari xew fu la kat na ma ñew togu fu de ay ha boy ay ne ay ndu musa ay ñu sam yi ñu wé ne a chaque fois mom ka nga so ko xali ge ke o topic ñom ne da ko topa ñom o wa ga di tigi bu go na to pa yeen lay wa ma ko ki tamit le ya am xeja ta yi digi o me ñom na topa nga anu jik tigi bu go na ndax ñak ro to za se ñak ro wa ga ma be to ga ga anan ho o ki anan ma wa za pa yi do ha tek da la wa wa mo da ma num bo to do yi mo d'accord est ce que ko ra jamana xane fu li gi jonom jom xane est ce que xane rek gi ma gi mo roko ngi jom wa nya to ko ra bu ñam tok de foya kay andam na mo ko ñom mom a chaque fois mom comme ñaa ja tok de fakk ñaa ja tok de lu gun gun wa kon gun wa ko jom wa gun wa ko jom mom
une crème. Loi que tamit tam gi wat na rek mom wax deug gi janu mu wata faahi de kon dañ est ce ñaamat ta ko gi ah rek mom wax deug ñaanu ta la ko mi te na ñaama ay kam re ta bu ay carte yi nan dal doom bi nan yeen za itam de form ye to do ye to do len to wax ni mbapat ni wala wax xaja mbapat ni lako ndiom mak ni gi jamin ndiom mak ki zowal zowal na la ma wata fi zowal le kazak ta daqate de mo do won na ta di mais quand dans ta jouka de finale ta de finale et jamara il a ta wo ndax wo comme problème guma o diga kam jom bu tax o décourager carrément les kama janjou en walum boyax ni mako ngo wala un problème arbitre wala kan wala kan il parle en raide ak dala xam ren bom lay xam ha janjou ndax leñ ka mo son fa janjou o ko ma va ma ta ko ma va ko wanya gaga yi te grandit kadalaw fe ga gram kat jonam grema ramena digi ram problem em gat mo te ram gat mo bunjom vakati ndako ngay to tamawa em gat mo nak kam fo buju yi kam lay ko kam ha janjum tax tanki kam banya ki mo ram dako mo ha wote jigale ko kam ha janjum jabi yi no yi ni dat na yata mi tam bum lay haji batte compter bu de ko do le di nga na ko mba ga ndum lanke ma bu mo ba ndumba di le di nga den ko ma ndum ha ndum ko kon wa dal ge mo vel le xamni na de bu gon le ma ga tere bu gru ki ni ñe mo ba ni ñe ah ah ga do mom na mo compagnie da nga yamona ka ma zira u da nga yamona ndak wat mi nga yom ni yow te na ga le ti nonu est ce que na ga fi to gu ni na ga to gu mo pa ra mo ra mo ni ni me nga tat mi na yom ni yow ha bi do ngo ni yam ibu ndam le go lum ba ano ibu ndayo ange yam ba ta mu ngey rek oguli e oguli njay njay e ha ga ma ko nga bat nga ma mais bu rag bu xani no nga tat ni ah rag bu te nga tat ni mo wa rag go ga bu ngi jiga non te décroiser no bin djom e d'accord est ce que wa me re wona xane ni djom mo organiser te fu ne ñay ta xane est ce que ga ga def gi anona contana te itam ge rut yak yak ling to do yak go mo lu table technique tegnete te gayo fo arbitre ka xane ne bi taxu fo tirge su wa ge mbere ji problème fo arbitre fo la kal gentu est ce qu'il est là de ñe mag mom wi ji mu ñaka ji gi do mo xamé ne te fa yeno say da xana ko wa ga ge mo di le man arbitre ki tammi tam ciot ki mo na gam bandak nat no din da mi te joxo dolum le yate comme problème jom ji problème comme jom ji gi no mok da xane ma fa nga ma fa arbitre ba ci wa ma fa na ga ti ciow ciow ha ma ken wala ma fa sax ay wala ngi ci ma fa ga ro men mi fel ci ta am am ka men no fel ci ta am da anda mo fi te nga te nga ha ma fa wala di eta a sax fo dal kam la walu yak ndum mo xat ke ko te es d'accord na ga sportif na na bo ya xane mi te ndege sportif parce que det gan ande yu sportif ge ñaf ka war geef tamit diga te ñaka jangal de yu ñaka no contane parce que gala rek ñew xane ne sax jour halki janga xiñ ci ro na do yo ndike est ce que wo diga ndamit ni walum jom comme financièrement xé ano xé bok tang long jang ge ko ka ñaaji kana wala tigi ge ki jang ge ko ñaat tik na gaga mo wax de joxal jotanu mo manke nak jotanu manke yaanu pa pa itam ta helate ndum le pa it wa ka da ngol ko tindim ya no naga kon yoyu ndim yo roy kra mo pi pa ko taw jaay ndum dulun a jang vision ni te gine ndum rien que pour itam a yot gon saxo mo yot ko mo yot yo gemet na ndi anten ci fi in mun pa ka bokit na ni tam trek comme ne leet nana naga wa tandi ki wa hari jig anon te dom ndum te mi la mi ko te li ga non message te wa wa fa bi xane min ka do amé nan do e di lay pir lay ngi andona bu jaga daga fo bu fa rek o fa bi bu kat bi no wat na te xamé o leng waré ci nga o vañ tan daga fo mir te vañ ta ho hom daga fo ana ko ga ra ref ko alu kat bi no wa fu sa daga ci di kamare no ba la wañ da xamé o ra no wa ga wa go fañ ma ba ba te bi ci ñoo wala jang daga fo tel andano ya ga ra no ko ay no wa go fañ waaw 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 ko fotto na ko gome ko den ko wax ka dara ko gaga de ten do mo te do mo ndo d'accord
comme dans le grand intérêt mais comme madame de drapeau a dépassé il comme xane wo geu jaga trop une peu mbapat académie bi nopp sé ngène mbapat ni jaga digité maga place jaga bugu len kon nun pi ga non tam dépassé drapeau ba fa xalé wala lakas avec nun té ci ko rax fa ben ci no ki na jang ni gën dugna nana grave Touba Fouta dal té nitou bi interview xam na ko non carrière bi est ce que Touba Fouta xari mo do min ni Je suis un peu plus de temps. Mavanga, au final, au mavam au final, de la monde qui est gare. Et là, il y a un final en jambe. Et là, quand il y a un final, il y a un combat de tout. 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 Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.